أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لي موي قصيدة حق البكاء تامبلي بسم الله ci tuddu turu yalla lay tambalé samay wax الرحمن يالا كي اجي خيولي ديجي الرحيم يالا كي اجي خيولي سوي tambalé ci turu yalla day luñu fonk te yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam denkané ko lol wax ne seen mbir yi am solo del ko tambalé turu yalla wax ne it luñu tambalé wul turu yalla du am barké ba barké ba day manké ar-rahman ar-rahim budé ci aduna ñay moy ak ñay wéddi sax da leen di xéewal kon yermande aduna ji ñepp la dacc ar-rahim nak mu yermande al-akhirah ja moy jam jaglel ña gëmon rek ca aduna wa salla yalna doli tedd nga allahu yalla ala sayyidina sunu sang muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay sahabam wa sallama tam dol leen wolu tasliman doli wolu lolu moy julli ci yonante bi yalla na yalla doli teranga sunu sang muhammad ak mbokam ya ko gëmon ak mbolem sahabam ya dol leen jamm itam innamal a'malu naka jëf ya binniyati nek nañ ci yene ya wa niyyati te sama yene at tabarruk modi barkelu bis sadati ci sang ya innamal a'malu binniyati da bok ca hadis ba mune jëf yépp mi ngi takku ci yene bu yene ci rafété lu jëf ja tuti daldi reuy bu yene ci rafétut lu jëf ja reuy daldi ñak solo señ bi ne man nak sama yene fi mu nek moy barkelu ci sang yu bax yi huqa yelefna albuka u joy hala sadatin ci ay sang amwatin ñu di way faatu tabki ñom dana joy al aradi sufiya alayhim ci ñom kas samawat niki asaman ya ne amna sang yu bax yu fi nekkon ba delu ci seen borom day waris na leena joy ndax asaman ak suuf sax ñi ngi leen di joy abki dana joy alayhim ci ñom wa arjote may yaakar fil buka ci joy ga gadan ci ëlëk ridwana man ngëremul yalla mi nga xamne gabo faddu won nañu fi ci mom bil halawati ci ay neexit neena ma ngi leen di joy te yaakar ci joy yalla fayama ci ngëremam yalla mi nga xamne ñom sang yoyu dañ ko moson mu neex ñu japp rek ta bayyi ba ag ci ngëremam joy yi ma leen di joy ma ngi ci yaakar yalla gërem ma ci bu ëllëgé fa nga xamne fa la ngërem amé njariñ yalla fa nafsi yemna njaqray sama bakkan hala faqdil akabiri ci ñak gaayu mag ya man ña nga xamne gabo fadu nañu li rabbin jëm ci ab bur dahahum ba wona len lil huluwati jëm ci kawe ya amna njaq rek tis lol ci gaay bax yi nga xamne dem nañu rek amna njaq rek tis lol ci demu gaay bax yi nga xamne dañoo delu ci seen borom mo leen wo bëgg leena añal ndax gërem gum leen gërem tabki dana joy allayali guddiya alayhim ci ñoom wa shuhur ak weer ya mahan boole seen misal hashi kem ngoon bi wajjin and ak njaqare wal huduwati ak suba ya ne ñoom day guddi ñi ngi leen di joy weer yi ñi ngi leen di joy suba ngoon ñi ngi leen di joy te yi mu wax yépp and ak tisal njaqare ci dem gi ñoñu dem kanu nekkon nañu ibadan di ay jaam bi taahatin ci ay top
li rabbihimo ñeel seen borom wa kaanate mu nekk moom yàlla jàlla màgg na rabbandi ab buur lahum ñeel leen bi minnaatin ci ay xéewal ne dañoo doonoon ay jaami yàlla dëgg-dëgg taxaw ci àq yàlla kem seen kàttan yàlla itam kooko nekkal mu nekkal la mu daal leen di nekkal sotti leen ay xéewalam kaanoo nekkoon nañu yaxut doona di lim tarkal wirdi bàyyi wird ma shibahin ànd ak regg minal xalaali ci ajilew min asbaabil musibaati mu bokk ci sababi musiba yi wird mooy jaamu yàlla goo xam ne warut ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne bu ci jaam bi àggee rek def ko ngir yokkoo ca tuyaaba loolu day mel ne kon bàyyi ko wërta diis mu ne waaye ñoom nag dañoo diisaloon lool bàyyi wird mu leen di raw ba tey am lu lew lekk ca ba regg day mel ne ayut te wërta jur musiba mu ne waaye ñoom dañoo jàppoon ne regg ci lu lew moom bokk na ci yi gën a mën a sabab musiba gën a mën a yàqal nit kaanoo nekkoon nañu idal laylu ndem guddi ga arxaa yoor na asitra sutura sa zahalakin mbir mu muy boroomuk lëndëm xaamoo ñu jóg siraaxan mbir mu ñu way gaaw li ihyaa iddu junnaati ngir dundal lëndëm ya bu dee ci naxu dañuy bañ idal laylu ndem guddi ga dañuy bañ itam nga ne isa arxaa ndem yoor na allaylu guddi ga jublu ci arxaa ji ngay seen ci sa bët ak allaylu ji ngay seen ci sa bët lañu nangu te mooy nga jël arxaa sësale ko ci isa boo xam ne yaa ko fi tolloole waaye nekku fi bu ko defee nag allaylu door caa topp arxaa bale ngay seen ci sa bët nag moom di wane rek dañu fa làq waaye loolu nag ñi gëstu naxu lay gën a yitteel nee na ñoom day bu guddi ma saa jot ba mu lëndëm nelaw neex dañuy bàyyi seen nelaw jóg di dundal guddi ga ngir yàlla ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne mën nañ ko te yàlla gërëm ko baaxoo jaayoon nañu fudoolan caaxaan bi zikrillah jënde ko tudd yàlla xaaliq yi mi aji bind seen fa baaxoo te ñu jaayoon annawma nelaw fi leeli ci guddi bil munaajaati jënde ko déeyaalenteeg yàlla nee na ñoom day dañoo tàggoo woon nag lépp luy waxi caaxaan te taqoo tudd yàlla mi nga xam ne moo leen bind rek xam ne kon tudd yàlla rek moom lañ taqoo woon tàggoog caaxaan muy waxi caaxaan faw bu guddee itam ñuy jaay nelaw jënde ko déeyaaleeg yàlla maanaam guddi duñ ca nelaw dañuy taxaw temm ci déeyaaleeg seen borom tajj foo dana bëcc ngeen al mavajiha te dukaay ya fii laylin ci guddi junoo bu xumoo seeni wàll naas yi na mbir mu ñu may fàtte salma wa layla ak layla bil bu shaaraati ca mbég ya bu guddee ba tëdd neex dañuy daldi bàyyi seeni tëddukaay fàtte jongoma ni ki salma ak layla dëgmal rekk seen boroom di déeyaaleeg moom di ko jaamu fa xay suma barasat foofi xam ne génn na mbaa feeñ na layla bi bax jatihaa ci taaram ba tawallaw ñu dëddu xan xaa walis ko ilal moo laa jëm ci buur bi bi taaxaatin ci ay topp saayu jongama génnee ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw dolli ko jëm ci seen boroom dollee topp seen boroom fàtte jongamaak taaram baak lépp luy àdduna ak li ci biiram yenn saw na danañu fàtte layla
wa soxda ak soxda fi qiyaamihim ci seen taxawaay ba mustanisiina mbir mu ñuy way wettalikoo bi azkaarin ci ay sikkar wa ayatin ak laaya neena bu guddee bañu taxaw di jaamu yàlla mooy di julli seen xel du nekk ci lu may yàlla rek ak màggam ak bëgg jot ngërëmam waaye seen xel du dem ci jongama niki layla mbaa soxda déedéet buñ dee jullee buñ dee sikkaroo buñ dee jàngal Quraan daal lu mu ci mën doon yàlla rek mooy nekk ci seeni xol fàtte nañ lépp lu bokk to yàlla rawante na nag jongama niki layla mbaa soxda hadisuhum seen waxtaan zikru muxnin moo di tudd yàlla muy aji doyluloo naafihin ku di aji jariñ samadin ku di kuñ jublu ci aajo la zikru hindin du tudd hindu wa lubna ak lubna fil maqalaati ca wax ya seen waxtaan yépp daal mooy tudd yàlla rek tudd yàlla mbaa leneen luy dellu ci tudd yàlla ndax yéene ja rek ca la ñuy sax waaye duñu tudd waxtaanu jongoma mbaa waxtaanu adduna qawmun aw nit lañu qaharoo ñooñ not nañu bi aslihatin ci ay ngànnaay a'daahum seeni noon xatta alaw bañu kawe bil mazaya ci ngëneel ya wal karamaati ak karama ya muy xarbaax ya gaayu baax lañ yoo xam ne not nañu seeni noon te mooy bakkan bànneex seytaani àdduna not nañu seen noon yooyu ba daldi am ay ngëneel ak i karaama yoo xam ne seen boroom moo leen ko defal arkaanu bayti jamihil qawmi tonki néegub mboolem nit ñu baax ña arbaxatun ñeent la yu assasu yooyu def na fonde bihaa ca ñoom bunyaanul wilaayaati tabaxub wilaaya ya ci boppam su fekkee danga ko misaale ab néeg niki ab tabax kon xamal ne am na yenti poto yoo xam ne ñoo koy tee daanu maanaam daal ak wilaaya yenti muy bëgg a wax ci lañ koy amee mooy fondement ba sumtun mooy noppi wa jooxun ak xiif tawilun bu di aji yàgg ba adaxoo boobu nekk na ci gannaawam saharun fog mooy ñàkk nelaw wa uslatun ak beru xan suyooxin bàyyi ko ci ay sëriñ bil ishaaraati ca junjiya yent yi danee na mooy tey seen làmmeñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba muy benn nangoo xiifal seen bopp te yàlla tax nangoo fog maanaam yàlla jaral leen bàyyi seen nelaw di deyaaleeg moom muy ñett ñeenteel ba nag mooy taqoo beru waaye nag beru googu balaa am kat dañuy wéeru ci sëriñ boo xam ne bu xam yàlla la mu leen di junju di leen tegtal ñuy jëfe junj yaag tegtal ya te beru nag di moytu bépp jaxasoo bu amul tuyaaba kon ñeent ñi mooy ponki tasawuf mooy ponki wilaaya noppi ci jëpp wax ju amul tuyaaba nangoo xiif te yàlla tax xiif ba nag mën naa tàmbalee ci dig doomu rek ndax bu xiif yi ëppee mën naa mooñ tëlbati mbaa wéradi kon day def rek balaa lekk yittiwoo ko bu baax a baax te balaa jege regg bàyyi tàmbalee ca noonu nag dana mujj mën a weesu loola ñetteel bi mooy néewal ay nelawam ci guddi nelaw mënta ñàkk waaye mu néewal ay nelawam ndax jaamu boroomam ko ñeenteel nag mooy néewub jaxasoo bu amul tuyaaba qawmun aw nit lañu tariqatuhum ñañ seenu yoon
takk fi dana fegal al murida taalibe ba adan lor minal maridi ju mën a bàyyikoo ci aji fetteerlu ja muy seytaane wa an waaxal xorooraati ak xeeti waru ya gaa yu baax lañ yoo xam ne ku aw ci seeni yoon daal yàlla mën naa def nga mucc ci lori seytaane mucc itam ci xeeti waru yi waru nag mooy di yëngatu ci loo xam ne zahir sa am na njariñ am na tuyaaba waaye am na lu ko yàq ca biir te moom ma ci yëngatu yëggu ko tariquhum seen yoon qasdu wajhillahi moo di jublu jëmmi yàlla duuna hawan ci lu dul bànneex maxal usooli ànd ak cosaan ya allati ya nga xam ne tan fii danañu dàq arronaati xeeti ndof ya arronatu dañ koy firi ak ndof waaye bu ko nit soofee yi waxee dañuy wax ne mooy alwuquufu maa xuduudi nafsi wa muqtada tibaaxiha maanaam saa yu nit ki àndeeg bakkanam far bakkan ba ca lam bëgg lu mu laaj rek mu fekk ko ca loolu moo tudd arroonatu ci ni ko waa tasawuf yi waxe mu ne seen yoon day moom ci gàttal mooy dëgmal jëm yàlla kese yàlla rek ñor leen àjjana sax du leen yitteel ngërëmul yàlla rek lañuy yittewoo sori topp bànneex ba noppi nag ànd ak cosaan yi nga xam ne moom lay bëgg wax te mooy tax a mucc ci arroonatu bi nga tuddoon léegi yooyu mooy min tawbatin ci tuub quddimat gu jiitaleef na ko xawfin ak ragal raja ak yaakaar maxaxoo goog ànd naag moom eksaaru husnin baril njàqare dawaa man ci lu sax bil xanaaxaati ànd ak doylu ya wa suhudu akuk dëddu fii kulli faanin ci jëpp aji jeex baxdaxoo nekk na ci gannaawam waraxun ak sàmm maxat tawakkuli ànd ak wakkirlu ci yàlla sabrun ak muñ kulla saaxaatin ci yëpp waxtu jihaadu nafsin ak jihaat ak bakkan wa shukurun ak sant ridan ak gërëm bil qadaa'i ca àtteb yàlla mooy la yàlla dogal tarkul tifaatin ak bàyyee gestu ilaa xaalil bariyaati jëm ci mbirum mbindeef yi mbir yim doon wax nee na ba ci njëkk mooy tuub moom moo njëkk ci yoonu tasawuf ku ci bëgg a dugg da ngay tuub lépp loo weesu woon dafa seeni rafetal li nga tollu jëm ca kanam ñoom nag nee na tuub lañuy jiital kon boole ca ak ragal yàlla ba sori koo mooy ragal yàlla bokkut ak su xew-xew bu tiis amee nga jooy daw ragal tiit waaye du tee nga dellu ci say càggante googu ragal taxul ñuy wax ragal gi ñuy wax mooy ragal yàlla ba di sori lépp lu mu bëggut ak yaakaar mooy ñetteel bi yaakaar mooy farlu ci topp yàlla bu baax a baax te rafet njort ci ne la mu dële ci topp yàlla yooyee da nga ci jot waaye moom itam bokkut ak rek jàpp ne yàlla ku bari yërmaande la nga yittewoo bu ëllëgee muy xéewal ak àjjana yërmaandeem àgg na ci jox la ko doonte toppoo ko lu mel noonu dañ koy tuddee ak bëggee ak tamaw mooy yaat ba ci topp mooy fu ñu toll dañuy bari seen njàqare ndax koo xam ne xamoo sa mucc foo toll jàq rek moo la war waaye war la am xel mu dal dañ cey boole ak doylu lool
leen yàlla jox rek doy leen sëkk. ba ca tegu mooy dañuy dëddu lépp luy jeex, lépp lu dul yàlla ngërëmum rek dañ koy dëddu ndax lu dul loolu day jeex. ñu boole ca ak sàmm goo xam ne lu aayut sax dañ koy moytu ndax bañ a dugg ci lu aay. boole ca itam taqoo wakkirlu ci yàlla. wakkirlu ci yàlla mooy sabablu def la nga man te jàpp ne yàlla nag mooy sottal. boole ca itam taqoo muñ saa yu nekk ndax muñ moom farata la mënta ñàkk. ndax nee nañu daanaka nit ñi ngi rawante ci ak mën a muñ ndax li ci ëpp bakkan yi ñoo bokk lu ñu bëgg. bu ko defee nag jaamu yàlla yi rawante ci moytu seen bakkan ak bànneexam di muñ di góorgóorlu ci aw ci dëgg ak lay maye ngërëm. moo tax mu ne ak jihaat ak bakkan. dañuy jihaat ak bakkan te jihaat ak bakkan la ci jiitu rek mooy nangoo xiif. bakkan moom xiif rek la ragal. bu fekkee doo regg benn yoon rek li ci ëpp sa bakkan bu la gétan bu la ëpp doole. ak itam ñuy sant yàlla fu ñu toll. ak itam gërëm la yàlla dogal. ak it nag ñàkk a geestu menn mbindéef te xam ne yàlla rek moo fi nekk ak jëfum. lu bokkute yàlla rek jëfam la. nit ñi ak lépp luy mbindéef yàllaa koy wëndeel di ko wëlbati rek waaye amul dara loo xam ne mooy wëlbatikul boppam maanaam mooy yëngutul boppam. déedéet lu yëngutu lu ne yàllaa ku yëngal. ñoom nag loolu la ñuy bàyyi xel ba duñu geesu ku may yàlla duñu geesu lu dul yàlla. tariquhum seenu yoon xashratun fukk la jaat yooy dikk na lawazimuha ay war seen la budda mënta ñàkk min ha ci ñoom li arbaabil iradaati ñeel waroom namm ya yàlla maanaam ñeel ña amuk taalibe di wut yàlla. ne yoonu gaa yu baax yi day man nga koo misaali ab tukki. boo doon tukki ci àdduna am na fukk yoo xam ne danga ko aajowoo ca tukki ba. ñoom itam nag seen tukki bii ñu dox jëm ci seen boroom am na fukk yoo xam ne dadul bokk nag waaye na muy amee rekk ci tukki bi àdduna noonu la turway amee moom it ci seen tukki bii. day def nag bu tuddee ne lii mënta ñàkk ci tukki bi àdduna daldi nag bu dee gaa yu baax yi ñoom ci seenu tukki loolu nangam lay doon ci ñoom. fa maqsadun ba ci njëkk moo di ak jublu. waxwate moom maa mooy la nga xam ne yëf di dana àggale ilaa safarin jëm ci ab tukki. ba ci njëkk mooy bala ngaa tukki am lu tax nga jóg ci tukki. kon nag seen bëgg-bëgg ba tax leen a jóg mooy ngërëmul yàlla. min ha bokk na ca dalilun tegtal ka cheikh yi niki ab sëriñ zi futuhaatin ku di boroomi ubbi. booy tukki ci tukkib àdduna foo xam ne mësoo faa dem faaw nga aajoo ku la tegtal yoon wa. ñoom nag seen yoon ab sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu yàlla ba xam pakk ya kumpaam denca
mooy doon seenu tegtal wa zaadu ak yóbbal wax wate moom at tuqaa moo di ragal yàlla tukki bi di tukki àdduna boo koy def faaw nga aajowoo yóbbal ñoom nag seen tukki jëm ci yàlla ragal yàlla mooy seen yóbbal wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa minha bokk na ca silaahuhumoo seen ngànnaay wax wate moom alwudu mooy njàpp ma ëllësi ma nga xam ne yan fii dana dàq an najaasaati sobe ya boo dee tukki fii ci àdduna da nga di aajowoo yore ngànnaay ñoom nag seen tukki lañ cey gànnaayoo mooy taqoo am njàpp minha bokk na ca assiraaju lamp ba bi zikrillahi te moo di tudd yàlla jàlla màgg na xalaa kawe na kuy tukki ci àdduna da nga di yoraale ab lamp ndax bu lëndëmee nga cay niitu ñoom nag seen tukki bi saxoo tudd yàlla moo cay seenub lamp ba leen di leeralal minha bokk na ca almataaya warukaay ya bi himmaatin te moo di ay yitte aliyaatin yu diwee kawe boo dee tukki fii ci àdduna te tukki ba sori da nga aajowoo loo war mu yóbbu la ñoom nag nee na yitte ju kawe kawe rek mooy seen warukaay ba nga xam ne moo leen di yóbbu minha bokk na ca alxukaasu ab dokk bi xajisin te moo di ak lot li ci ëpp kuy tukki ci àdduna da nga di yore aw yet niki ab dokk ñoom nag seen dokk ba ñuy sukkandikoo mooy rek xam ne ñoom mënuñu dara waaye seen borom bi ñu jëm ku man la te du leen seetaan xajjisu mooy jaam bi nangu ne moom ku lottu la waaye nag yank kàttanu boromam mi nga xam ne dara tawu ko wal xisaamu laxasaay ga la daa ahli tariqati fa ñooñ yoon wa xasmun moo di ak takku bil xaqiqaati ca dëgg-dëgg ya kuy tukki ci àdduna da nga faral di laxasaayu ndax mu dimbali la ci dem bi ngay dem ñoom nag nee na seen laxasaay mooy takku rek takku temm ci mbir mu ne ñu taxaw ca fa saasay saasa def ca la ca war bañ koo xaare jenn jamono ba noppi nag jàpp ne yàlla moom mooy sottal takku googu de ñoom mooy seen laxasaay wa min lawazimiha bokk na ci ay war-waram min haajuha yoonam wa abadan faawu wax ya moo fi nekk nag waaye wax wa te moom moo gën a dëppoog min haaju ashariatu mooy sharia fii bad in ci ak tàmbali waxaayatin ak ay dayo boo dee tukki fii ci àdduna du ñàkk yoon woo xam ne ca ngay aw ndax foo jëm fu ne rek am na yoon woo xam ne moo la ci yóbbu ñoom nag fee ñu jëm topp rëddu sharia bañ ko wàcc benn yoon mooy seenu yoon di wax ne rek ñoom yàlla xol bu set la soxla mel ne kon boo jàppee ne sa xol a ngi set rek bu la neexee bañ a sàmm sharia niki jàpp ne sañ ngaa def lu yàlla aaye woon mbaa sañ ngaa bàyyi lu yàlla dégle woon déedéet ñoom dañuy sàmm sharia ci seen njëlbeenu dox ba ca seenu àgg ak gannaaw seenu àgg waruf xatun ak i àndandoo wax ye ñoom nag ixwaanun moo di ay mbokk lahum ñoñ ñeel na leen ximamun ay yitte maxal wafaay ànd ak matal walare bi sidxin ànd akuk dëggal fil uxuwaati ca mbokkoo ya tukki fii ci àdduna
ki koy def dana di aajowoo ay àndandoo ñoom nag seenu tukki ñañ ciy àndal mooy fekk gaa yu bëgg yàlla ne ñoom di ñu matal wëlëre di ñu dëggu ñu def leeni xarit def leeni àndandoo ci yoonu yàlla woowee ñu aw wal kullu kenn ku ne min jumlati saadaati ci mboolem sang ya dooru tabin boroomi daraja la yekk fii dana fegal al murida taalibe ba maridan aji fetteerlu za xawaayatin ku di boroomi mbewte mbaa ku di boroomi réer sang yu baax yi kenn ku ci ne ku rëy daraja lay doon koo xam ne taalibe bu ànd ak moom mu fegal la saytaane mi nga xam ne dafa bew tey bewloo réer tey réeral kullun képp minal xawmi ca nit ña cheikhun ab sëriñ la aalimun ku di aji xam warixun ku di aji sàmm minhum bokk na ci ñoom nag murabbin aji tarbiya bi adkaarin ci ay sikkar wa xaalaatin ak mbir minhum bokk na ci ñoom it muraqin aji yéege bi xaalin ci mbir wax daxaa moom rek abadan faaw minhum bokk na ci ñoom murabbin aji tarbiya muraqin ku di aji yéegale bil ishaaraati ci ay junj gaa yu baax yi nee na kenn ku ci nekk day doon sëriñ boo xam ne day amuk xam te amuk sàmm biir ak biti ku ñëw nag bëgg ma nekk sa boroom mooy xam na mu lay xeetalee ba nga maneek sa boroom am na ci ñoo xam ne buñ dee tërbiya nit dañ koy jox lu muy zikkar mën naa am itam ñu koy liggéeyloo mën naa am ñu koy yelwaanloo da nga gis koo xam ne bu dee tërbiya ak tarxiya ci ay junj la koy defee ba tey sax mën naa am ci xaal rek la sëriñ bay tarbiya ka tarxiya yàlla daa wutale seeni mbir jaam yàlla yi ñëw ci ñoom it te bëgg a xettaliku wuute ay mbir yàlla nag moo leen defal tawfiix ba kenn ku ne rek ñu fajala na nga wéradee ba nga mëneek sa boroom kullun kenn ku ne ci ñoom xabiirun aji dañ kumpala bi àdduwaayil xuloobi ci jàngoroy xol ya maxan boole seen yekk fii dana fegal al muridiina taalibe ya anwaaxa shaqaawaati xeeti te xeediya kenn ku ne ci gaa yu baax yi daal nee na yàllaa koy xamal jàngoroy xol yi ba kumpaam denca ku dikk nag mu daal di xam na mu lay dindile jàngoro jooje ci kàttanu yàlla ak coobarey yàlla te it taalibe bu ñëw ci ñoom rek dal di sori ak texee di kullun kenn ku ne ci ñoom karimun aji tedd la taqiyun te aji ragal yàlla la zuhudan te boroomuk njub la wasaxaa tey boroomuk tabe yom di dana wéyal an nasihata laabire ga fii kullil bariyaati ci mboolem mbindeef yi kenn ku ne ci ñoom daal day nekk waa ju baax ju ragal yàlla ju jub ju tabe ci alalam ak ñaqam ngir yàlla di ko xam ne ku mu gis rek laabire la te yàlla tax ndax li yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne ad diinu an nasihatu diine mooy laabire yam xoo dana far bi taqwan ci ak ragal yàlla xuduudan nafsi cëri bakkan jumlataha mboole seen yaa ngi dana wattu woloo man ay xam-xam minal mawlaa yu tukkee ca buur ba saniyaatin yu di way yëkkatiku daraja mooy xam-xam yu ama am solo yu jafe-jafe
kenn ku ci ne bu ab taalibe ñëwee dañ koy dindil wàlli bakkanam la bakkanam aman ci moom ci ay cër ba di ko yàqal yooye la sëriñ si dindil ab taalibe bu dikkee wutal faragal yàlla goo xam ne mooy tax bakkanam du ko mën a yóbbaaleeti wàllu bakkanam du ko mën a yàqalati te kenn ku ci ne yàllaa koy xamal ay xam-xam yoo xam ne ci coobareem rek la koy xamale jaamam ba mu taamu waaye sax du loo xam ne yàgg yër ak yàgg gëstu moo koy maye yóbbu di dana feeñal tariqata ahlillahi yoonu ñuñ yàlla waadixatan mbir mu muy aji leer lil muhtadina ñeel way jub ña jamihan mboole seen bil fuyoodaati ci ay bëbb maanaam ci ay baawaani may xam-xam ak i ngëneel kenn ku ne ci gaay baax yi day wane yoonu yàlla fu mu toll mu leer nañ ku ci bëgg aw ca ndax yàlla leen sottil ay may yoo xam ne yu wute la ay xam-xam ay ngëneel yu bare bare kullun kenn ku ci ne laxoo ñeel na ko himmatun yitte yarqaa joj dana yéege bihaa ca moom abadan faaw ilaa hasiisin jëm ci aji tedd muhizin kuy aji terale bil futuhaati ca ubbiya gaa yu baax yi nee na kenn ku ci ne day am yitte ju kawe kawe joo xam ne ca lay yéege jëm ci yàlla mu baax mi nga xam ne moo mën a maye ay fatxu kon kenn ku ci ne day am yitte ju kawe joo xam ne ca lay yéege ca lay yéegale jëme ca yàlla mu màgg ma yaraa dana gis alxafaaya way nëbbu ya bi aynil qalbi ci bëtub xol zahiratan mbir mu ñu aji fés mbir mu ñu aji feeñ ak fés benn la kama yushahidu naka muy jàkkaarloog maa la nga xam ne taxtal akinnaati nekk na ci ron satir ya gaa yu baax yi kenn ku ci ne xolam day set ba nga xamee ne day gis ci xol bi yu làqu ya te yàllaa ko koy wan ndax dañu ne xol day gis ni nga xam ne moom la bët di gisee gis-gisu bët mooy xool dox diggante asamaan ak suuf gis-gisu xol nag mooy gis la dale ca asamaan jëm ca nguuru yàlla gu làqu ga ni ki aras ak kursi yoog mboolem nguuram gu làqu gi mu ne nag ñoom gaa yu baax yi yàlla day leeral seeni xol ba nga xamee ne dañuy mën a gis yu làqu yi di xam yu nëbb yi di jàkkaarloog yu làqu yooyee bu mel ne ni bëtub zahir di jàkkaarloog yu fës yi noonu la ñuy jàkkaarloo ñoom itam ak yu làqu yi yax wi dana làq jiyaa an ak leer ka daw i shamsi gu mel ne leerug jant xay su naxaa fu mu jublu yaxza dana xejje wala yuxza def na xejjale bii ca leer googee kullu shaxsin jëpp jëmm distinaraatin kuy boroomuk sàkku ay leer kenn ku ci ne yàllaa koy may leer goo xam ne day leeral leer ba mel ne leeru jant bi fu mu jëm rek yóbbaale fa leer googu nga xam ne jëpp jëmm ji dikk ci ñoom rek te bëgg a tàggoog la mu xol daal di mën a duy ci seen leer yi ba feesal dell bay mën a leeralal ñeneen yoo yi bu tana fàddu xan kulli kawnin walis mépp mbindeef lil mu kawwini ñeel aji amal mbindeef yi daa nuurin mbir mu ñu boroomuk leer azimin guy aji màgg wa sirrin ak mbóot min xuyóobaatin ci ay kumpa
gaay baax yi ko ci gis day jeex tak ci yalla ba faté lepp lu bokku to yalla rek lay daj du dajati leneen yalla rek lay gis du gisat leneen day xamne rek te wolu te jakarlo ne yalla kep mo fi nek ak jëfum ko ci gisit yalla denk nako leer gu reey reey xamal ko ay secret ci mbotum ya nga xamne mo koy xamal ku ko sopp yam xoo dana far xanil qalbi walis xolba raynan ab tir xadd yu dan ni suufoo bopp paraanu mu tilimal ko mahwal muhassili kem faruk aji fóotja xan taw bin najasaati walis malaanum sobeya gaa yu baax yi kenn ku ci ne ku dikk fi moom te andaale xol bu tilim dala koy fóotal ba mu set wecc wecc mel ne ku mën a fóot nga jox ko perkaal bu ko fóotee ba bàyyi na perkaal bay sete ak na muy leere na muy weexe tàll noonu la sëriñ bii di fóote ku andi xol bu tilim fi moom ulaika al qawmu ñooñi nit la yashqadu texeedi jalisuhu mo aji togaleel ñoom idi ngir yuksibona danañu fàggul al muridina talibe asaadati taxiya neena gaay baax yi ku yàlla baaxe ba ngay ànd ak ñoom di toog ak ñoom texe nga ba faaw te doo gisati mukk lu bokk ci texee di ndax ñoom dañuy fàggul taalibe yi ak texe gu sar ba faaw tuuba texe li abdin ñeel na ab jaam muridin ku di aji namm yàlla saadixin ku di aji dëggal lahu moo ñeel leen bi xidmatin ci ak liggéeyal aw bi xubbin wala ci sopp aw hadiyatin wala ay adiya gaa yu baax ñi bépp jaam bu bëgg yàlla bu ñëw ci ñoom te ànd ko dëggal moo xam da nga leen a liggéeyal moo xam da nga leen a sopp moo xam da nga leen a jox addiya te yàlla tax lum ca doon rek xamal ne am nga texe goo xam ne day sar faaw am nga texe àdduna am nga texe alaxira rawante na nag ku boole yett yépp muy sopp leen di leen liggéeyal di leen jox addiya ku yàlla baaxe daal ba nga def nii nee na am nga texe goo xam ne day sar rek di wéy amul fu mu yem texeg àdduna ak alaxira lay doon naaloo am nañu bi xafwir rasuli ci xeñ yonante ba al mustafa ka di kuñ tànn rutaban ay daraja salla yàlla na dolli tedd nga xalehi ci yonante bi ëllësi yàlla mi nga xam ne yooti dana joxe almasiyaati ngëneel ya nee na gaa yu baax yi day sax gañu saxoon ci xeñtu sunna muy jaar-jaar yi yonante ba ca lañu amee lépp luy daraja fii ci àdduna ak fële ci alaxira seen boroom defal leen ko kon daal ci xeñtu sunna ci li leen yàlla maye lépp luy daraja naaloo am nañu di xaf willa si ci xeñtu la nga xam ne jaa adike na al aminu kañu wóolu bi ci moom alayhi yàlla na doole nekk ci moom minhu bàyyi ko ci yàlla salaati sama ñaan dooli teral kulla saaxaatin ci yépp waxtu minal manaaqibi ci ay ngëneel maa loo xam ne laa yaxtawi du ko làq qalamun qalima wala lisaanun du caageen aw làmmiñ bi xattin ci bind aw xikaayaat wala ay nettali gaa yu baax yi day nee na sax gañu saxoon ci di xeñtu suus yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nañu am ci ay ngëneel loo xam ne daal xalima mënu koo bind làmmiñ mënu koo nettali min xaa bokk na ca atabaxru géeju ga
fi ilmi shari'ati ci xam-xamu shari'a ma ilmi al-haqiqati ànd ak xam-xamu haqiqa min qabli riyadati ci njëkk dugg ca tàggatu ya idi ngir irtiyaadun ak jéema tàggatu maxal irshaadi ànd ak jubale qablahuma ci njëkk yooyu yaar kat min jaalibaati xuróorin mi ngi bokk ci way ñoddi ak woru ma shaqawaatin ànd ak ay texeedi bokk na ci seeni ngëneel bala ñoo dugg ci tàggatu ci yoonu yàlla dañuy géeju ci xam-xamu shariha géeju ci xam-xamu tasawuf ndax nee na kat di jéem a tàggatu ci yoonu yàlla te fekkul nga géeju ci xam-xamu shariha ak xaqiqa du andi lu way ak woru ak texeed rek rawante na nag moom géejuwul ci xam-xamu shariha ak xaqiqa ba noppi di jéem a womat kenn naa daa ko yóbbu ci yàlla kooku moom day boole sànku ak sànkaate day boole réer ak réeral day boole texeedi ak texeedil ñooñee muy jéem a womat min ha bokk na ca at tawaqufu taxawlu mooy teylu xan qawlin walis wax wa xan xamalin ak walis jëf xataa yarawhu ba danañu ko gis saxiixan muy aji wér bi shahaadaati ca seere ya bokk na ci seeni ngëneel bokk ci seeni mbir duñ jekki-jekki song jenn wax xataa yarawhu ba danañu ko gis saxiixan muy aji wér bi shahaadaati ca seere ya bokk na ci seeni ngëneel bokk ci seeni mbir duñ jekki-jekki song jenn wax mbaa jenn jëf te teyluwuñu ba xam lu ca lislaam wax faw rek seen wax ak seen jëf dañ koy wéer fu wér ci alquran ak sunna waaye duñu songu jenn wax mbaa jenn jëf te fekkul ñu xam la ca yàlla wax ak la ca yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax min ha bokk na ca talaazumu xawfillaahi taqoo ragal yàlla maaliki himmi aji moom seen xaalal bidaayaati ci mbirum tàmbaliya ma xaalin nihaayaati ànd ak mbiri daytal ya idi ngir fil bidaayaati ca tàmbaliya xawfu dambi ragal bàkkaar yees juruhum dana leen jàjj wa fi nihaayaati te nekk na ci daytal ya muy yemukaay ya ijlaalul jalaalaati màggal màgg ya nee na bokk na ci seeni mbir daal ci seeni ngëneel dañuy taxoo ragal yàlla ca ba ñu door a jóg ak biñ demee ba àgg ci seen boroom ndax ba ñu door a jóg moom ba ñu ñàkk yàlla mi ñu wut mooy tax ñu ragal ko ba dañ ko xalaata mooy mukk-mukk te biñ demee ba àgg itam xam ne yàlla màgg na màggaay goo xam ne kenn waru koo xalaata mooy loolu moo tax kon seenu ragal yàlla day taxaw ñoom ca ba ñu door a jóg di aw ci yoon mi ak bu ñu demee ba àgg daañu koy misaale gone bu xamee ne bu defee sobe ci kaw lal bi mbaa fii ci róom bi daañu ko caw ragal caw ya day tax du fa def sobe soosee su demee nag bay mag itam wóor na ko ne moom bu ko defoon tam kenn du ko caw du tee danga xam ne rek fii moom yelloowuta def sobe ku bëgg a def sobe danga war a dem ca wana wa min ha bokk na ca talaazumu xadmin nafsi taqoo gotti bakkan ba duuna riyaa ci lu dul ngistal min kaw ni haa ngir ak nekkam daata makrin di boroom pexe moom bakkan bi wal xiyaanaati ak ay wor bokk na ci seeni mbir fu ñu tollu
dañuy gotti seen bakkan di toroxal seen bopp te yàlla rek tax ngistal taxut bëgg ku leen gis mbaa ku leen tagg déedéet yàlla rek tax ñu def loola ndax dañu xam ne bakkan moom ab workat la ku mën a yàqal ab jaam la digganteem ak boroomam moo tax duñu wóolu mukk mukk seen bakkan fu ñu toll di ko gotteeka toroxal yaraw na danañu gis am fusahum seen bopp duunal waraa mu yées mbindeef yépp abadan faw wa annahum ak naka ñoom lam yaliqoo yelloowuñu bil karamaati ci ay karama mbaa nga ne ci ay xarbaax gaa yu baax yi dañuy jàpp ne ñoom ñoo yées ñëpp a leen gën dañuy defe ne daal li yàlla sàkk ñoom ñoo ci yées ñoo ci gën a bon dañuy jàpp ne itam yelloowuñu genn karama dañuy jàpp ne sax su asamaan si tawut seenu mbon a tax bu yàlla wàccee balaa ci kaw suuf sax ñoom ñu jàpp ne seenu mbon moo tax yàlla wàccee balaa yooyee ci kaw nit ñi wa annahum ak naka ñoom afsaxul fussaaqi ñooy gën jaa saay-saay way saay-saay ñi kullihimoo képp ci ñoom wa annahum ak naka ñoom lam yaliqoo yelloowuñu bil ijaabaati ci ay wuu maanaam ci yàlla nangul leen seeni ñaan ak may leen lañu bëgg dañuy jàpp ne ñoo gën a saay-saay ñépp yelloowuñu sax ñaan yàlla mu leen di may dañuy jàpp ne sax bu nit ñi dee baaw wala ñu dajaloo di ñaan yàlla jenn aajo ñoom buñ ca bokkee mën naa tax sax yàlla bañ a wàcc ab taw bañ a nangu ñaan yooye ñu koy ñaan min ha bokk na ci seeni mbir talaazumu sabrin taqoo muñ li illaahi ngir buur bi xalaa jawri lu xosaati ci jànguk way mooy ña jami xan mboole seen wal musibaati ak xeeti musiba yi bokk na ci seeni mbir leen yàlla teg ci musiba lu mu diis dañu koy muñ gu rafet ngir yàlla ba tey tooñkat yi bi waroom doole yi ñeme yàlla bu ñu jógee dal ci seen kaw dañuy muñ rek daldi jàpp ne ñoom kat ñoo tooñ seen boroom def lu wërta def ba yàlla xabtal ci seen kaw waroom doole yooyee moo tax mu ne kaanoo nekkoon nañu ida naabahum ndéem jot na leen dararun lor min naxwihim tukkee seenu wàll maanaam taaboo ñu tuub ilallahi jëm ci yàlla min kufril xatiaati ci barik ñaawteef ya su tooñkat yi jógee dal ci seen kaw duñu yedd tooñkat ya seen bopp la ñuy yedd jàpp ne ñoom ñoo bari ay bàkkaar ak ñaawteef ba tax yàlla xabtal gaa yu bon yooyee ba ñu dal ci seen kaw su ko defee nag kon dañuy tuub rek dellu ci yàlla waaye duñu yedd ñooñee dal ci seen kaw wa min manaqibihim bokk na ci seeni ngëneel te ridwaanu rabbihimoo ngërëmal seen boroom alayhimoo yàlla na doole nekk ci ñoom ad dahra ci jëpp jamono xusnun jàq kulla saaxaatin ci yépp waxtu ne bokk na ci seeni ngëneel saa yu ne dañuy ànd ak xol bu daladi dañuy tiit ak a jàq ci seen digganteeg seen boroom ndax xam rek yàlla ni mu màggee ak sañ-sañam bi ni mu réyee te yàlla dara tollul fenn fi moom lu ko soob rek lay def loolu lay tax nag fu ñu toll bàyyi xel loolu ba di jàq ka tiit ak a dellu ca seen boroom waxaw fu nifaaqi ragal ak naafiq ba daa feeñ na min sajaayahumoo di bokk ci seeni jikko xawfal fuduhaati ngir ragal gàcce ya
fi hawlil qiyaamaati ci tiitum taxawaayi bis penc bokk na ci seeni mbir dañuy moytoo feeñal lu newul ci ñoom ndax ragal bu bis pencee ñu rus ragala rus bis penc day tax ñi moytoo feeñal dara lu nekkul ci ñoom ndax xam ne ëllëg bis penc lépp day feeñ jaam yàlla yi jàkkaarloog moom min ha bokk na ca at tawaadu toroxlu lil qahhaari jëm ci notaakoon ba maalikihim may aji moom seen wa sidduxu akuk dëggal wa zuhudu akuk dëddu àdduna ma tathiiri afaatin ànd ak laabal ay gàkk bokk na ci seen mbir fu ñu toll ñi ngi toroxlu di woyoflu jëm ci seen boroom ànd akuk dëddu ànd ak wan gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla tey fas yéene set ci lépp luy tee ñu mëneeg seen boroom min ha bokk na ca iltijaa'un ak wéeru ila rahmaani jëm ci aji yërëme ji fi abadin ci faw jalban ci ak ñoddi wa dafxan ak ci ak jiñ bi inha ishikaayaati ànd ak jeexal xeeti njàmbat yi bokk na ci seen mbir fu mu toll dañuy wéeru ci yàlla ci bu ñu dee ñoddi ak bu ñu dee jiñ lu ñuy jiñ dañuy wéeru ci yàlla sàkku ci moom mu jiñal leen ko lu ñuy ñoddi dañuy wéeru ci yàlla yalwaan ko mu ñoddil leen ko duñ jekki nag di jàmbat menn mbindeef déedéet bu jàmbat mënta ñàkk seen borom rek la ñuy jàmbat waaye duñ jàmbat mukk mbindeef ndax dañuy xam ne mbindeef xamut mënut sañut ca dëgg-dëgg yàlla rek moo fi nekk ak ay jëfam lu bokkute yàlla rek jëfam la alilmu xam-xam siimatuhum moo di seen màndarga wal xilmu lewet day danuhum moo di seen baax duunat daaw yi ci ludul ay woote wa inkaaril maqaamaati ak weddi ay maqaama ñoom day nee na xam-xam bu wér lañu leen di xàmmee lewet mooy seen mbir mooy seen baax te nag duñu woote wilaaya duñu weddi itam wilaaya keneen duñu woote wilaaya duñu weddi wilaaya keneen mbaa maqaamab keneen aahin danaa jooy ak jooy wala aahin wooy xalaa faqdi saadaatin ci ñàkk ay sang tariqatuhum ñooñ seen yoon tariqatul Mustafa mooy yoonu kañu tànn xayril bariyaati mi ngën ji mbindeef ya maa ngi dellu nee na di jooy di wax wóoy ci demu gaa yu baax yi nga xam ne fa yonante bi awoon rek lañu tegan seeni tànk mosuñu ko wàcc benn yoon ba nañu delloo ca seen boroom salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu mursiluhu aji yónneem jë bil aali ànd ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya man ña nga xam ne faajoo tuufu woon nañu mbaa texe woon nañu mooy amoon nañu rek bi jannaatin ci ay ajana salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu baaxisuhu aji yónneem jë azka salaatin gën jaa selli dolli teral nukk faa goog def na nu fegale bihaa ca moom alxuróoraati mboolem xeeti woru yi tudd gi mu tudd yonante bi rek moo tax muy baamoo ko baamuwaat di ko ñaanal salaatu ak salaamu daldi ne yàlla mu yónni yonante bi yàlla na ko saxalal teraanga ak jàmm moog mbokkam yaag saxaabaam ya yàlla mu yónni yonante bi yàlla na saxalal yonante bi ay mbokkam ak ci saxaabaam ngën ci teraanga ngën ci jàmm ngën ci teraanga joo xam ne ñun sax dañu cay fegale xeeti waru te waru waxan na ne mooy di yëngutu ci loo xam ne ci zahir am na njariñ waaye
am na lu ko yàq ci biir te ka ci yëngutu yëgu ko. salla yal na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslimi ànd ak dolli woolu xaaliquhu aji bindam jë bil aali ànd ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya man saxaaba ya nga xam ne xaaso làq nañu alxatiyaati ay may. salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom ma at taslimi ànd ak dolli woolu maalikuhu aji moomam azga salaatin gën jaa selli dolli teral nax wii kook dana nu làqe dana nu ame bihaa ca moom alfutuhaati xeeti ubbiya. day baamu rek di julli ci yonante bi. yàlla mi sàkk yonante bi yàlla na ko saxoo dollil teranga ak jàmm mook ay mbokkam ak saxaaba yooye nga xam ne yàlla joxan na leen ay may. yàlla mi nga xam ne moom yonante bi moom it ñëpp ak lépp yàlla dool teranga ak jàmm yonante bi te teranga jooje sax nun mu mayeenu ci xeeti ubbi yi nga xam ne moo koy may ku ko soob. salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ma at taslimi ànd ak dolli woolu raziquhu aji wërsëgalam bil aali ànd ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya man ñi nga xam ne daanoo toraxlu nañu bi taaxaatin ci ay topp. salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom ma at taslimi ànd ak dolli woolu mukrimuhu aji teralam ja azka salaatin gën jaa selli dolli teral naxw yi kook dana nu làqe dana nu ame bihaa ca moom alkaramaati xeeti karama yi. salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom bi taslimin ànd ak dolli woolu musawwiduhu aji sangalam ja mooy ka ko def ab sang. aji sangalam mooy ka ko def ab sang bil aali ànd ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya man ña nga xam ne naalu am nañu alxinaayaati ay jagleeli yàlla. daawuy rek ci julli ci yonante bi ne yàlla mi wërsëgal yonante bi di wërsëgal ñëpp yàlla na saxoo dolli yonante bi teraanga ak jàmm saxoo ko dolli mbokkam yaak saxaaba ya nga xam ne dañoo saxoon ci topp yàlla sax ci toroxlu fu ñu toll. yàlla mi teral yonante bi yàlla na ko saxoo dollil teraanga ak jàmm te it teraanga ja na sell réeré ba nun sax nu ame ca xeeti karaama yi nga xam ne moom yàlla moo koy may ka ko soob. yàlla mi nga xam ne moo def yonante bi mu di sang fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm dolli ko it mbokkam yaak saxaaba ya nga xam ne yàlla leen mayen ay xeeti jagle yoo xam ne rek ci coobareem na leen ko maye. salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi bi taslimin ànd ak dolli woolu musharrifuhu aji teralam ja azga salaatin gën jaa selli dolli teral nax wii goog dana nu làqe bihaa ca moom alkushufaati xeeti kashfiya. kashfu mooy yàlla wan secret ab jaamam. yàlla mi teral yonante bi yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te sax teraanga ja sell réeréy ba nun mu mayenu ca ay kashfu mooy may nu ca wan nu ay secret xamal nu yu làqu. salla yàlla na dolli tedd nga wa sallama te dolli woolu man yàlla mi nga xam ne qaddamahoo jiital na ko fil jahri ci lu bir alayhi ci moom bil aali ànd ak ñooñ ña
taadaadal xaliqaati kem barik limuk mbindeef yi yàlla mi nga xam ne moo jiital yonante bi lu fës ñëpp xam ko yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te baril teraanga ja ak jàmm ja ni mu mbindeef yi baree salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci yonante bi ma at taslimi ànd ak dolli wóolu rafi'uhu aji yëkkateem azka salaatin gën jaa selli dolli teral nax wi gog dana làqe biha ca moom irtifaaxaatin ay yëkkatiku yàlla mi nga xam ne moo yëkkati yonante bi teg ko ca kaw yàlla na ko saxoo dolli teraanga ak jàmm te réewal teraanga ja sellal teraanga ja ba nun sax nu amee ca ak jëm kaw di yéeg rek ba fa ko soob aahin danaa jooy ak jooy ba aahin wooy xalaa faq di saadaati ci ñàkk sama sang ya allazina ña nga xam ne madaw wéy nañu bi ma madaw ak lañu wéyaale min zaxiraatin ci ay ndaxañteef xaajibaatin yu di way yéemu ena maa ngi delluy jooy di wax wóoy ci demuk sang yu baax yi nga xam ne dem nañu yóbbaale mayu rëy yi nga xam ne yàlla leen ko defal yàlla leen ko jagleel xalal muqaddami yàlla na nekk ca kañu jiital fi daare ni ci yaari kër yi qudwatihim kay seen royteef salaatu raadin teraluk aji gërëm dahaahum kog woona leen lil mulaqaati jëm ci tase ga yonent bi nga xam ne day yàllaa ko jiital adduna ak alaxira te ci moom la gaa yu baax yi roy ba am lañu am yonente boobu yàlla na ko yàlla dooli teraanga te yàlla moomu kat gannaaw bu mu gërëmee sang yu baax yi moo leen woo ci ñu taseeg moom nag mu teral leen ñu daal dem wuji ko xalal xabibi yàlla nekk ci soppe ba ibni abdillahi kay doomi abdillahi sayidina kadi sunu sang salaatu kaafin teraluk aji fegal kafaahum kok fegal na leen kulla xummaatin mboolem ay tiis yàlla mi nga xam ne moo fegal gaa yu baax yooyu lépp luy tiis ak njàqare yàlla na saxoo dooli teraanga soppeem bii nga xam ne mooy sunu soppe di doomi abdullah te moo di muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alal mushaffa'i yàlla na nekk ca kañu nangu am tinoom yowmal xashri ci bisu pang ba fil kurama ci way tedd ña salaatu shaafin teraluk aji saafara shafaahum kok saafara na leen min dasi saatin ci ay wor ak i pexey bakkan yàlla mi nga xam ne moo saafara gaa yu baax yi ba ñu tàggoog lépp luy pexey bakkan yàlla na saxal ci yonante bi teraanga yonante bi nga xam ne bis pencee moom rek moom la yàlla jagleel ramum mag ma taxawaay bi yàgg ba nga xamee ne nit ñi àgg nañ ci biñ leen doon jiital yóbbu sawara it nañ ko def waaye taxawaay bi moom sàppi na leen ñu àkk yonante bu ne mu joxe aw lay wu ko tee mën a tinu ci kanam boroomam su boobaa nag yonante bi rek mooy ñaan yàlla yàlla àtte nit ñi ci penc ma ndax penc mi tas ñee jëm fañ jëm ñee jëm fañ jëm loolu mooy ash-shafaa'atu al-kubra moom yonante bi rek lañu ko jagleel ramum bokkut ak moom nag moom yonante yi ak gaa yu baax yi yàlla may na leen ko
xalal lasi yàlla na nekk ca ka nga xam ne fadluhu ngëneelam laa yantahi du yam du daytalu abadan mukk salaatu haadin teraluk ay jubal hadahum kok jubal na leen listiqaamaatin jëm ci ay jub istiqaamatu rek moom la jamoo istiqaamaat yàlla mi nga xam ne moo gindi gaa yu baax yi bañu saxoon ci ak njub biir ak biti yàlla na dool teraanga yonente bu baax bi nga xam ne ngëneelam amul fu mu yem xalal mukarrami yàlla na nekk ca kañu teral xayril xalqi kay ngën ji mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom salaatu muxnin teraluk aji doylu loo jasaahum kok fay na leen xayraatin ngën ji ay yiw yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu jox la ba nga doyal te moo fay gaa yu baax yi ngën ji tey yàlla na saxal teraangaam ci ki nga xam ne da ko soob mu teral ko def ko mu gën ci mbindeef yépp alayhi yàlla na doole nekk ci moom abqa salaatin gën jaa desi ak teral bi salaami ànd ak dooli yoolu maxan mboole seen ñoom ñaar fii alihi ci ñoñam alxurri ña di ay sang turran mboole seen kula aw xaatin ci yépp waxtu yal na yàlla doole saxalal yonent bi teraanga ak jàmm ya gën a sax gën a sell te boole ko ak mbokkam yu baax ya nga xam ne ñoo ko gëmoon xala saxaabati yàlla nekk ca saxaaba ya wa saadaati ak sang ya kullihimoo képp ci ñoom ridwaanu rabbil araadi ngërëmal boroom suuf yi wa samaawaati ak asamaan yi lam weesu lépp daroon baamu julli ci yonante bi ñaanal ko teraanga ak jàmm ñaanalaale ko ay mbokkam ak ci saxaabaam mu daaneele nag saxaaba yi ak mboolem ña topp ci ñoom di jéem a roy ci ñoom ba ci sang yu baax yi nga xam ne ñoo tax mu def xasida gi ak képp ku yàlla baaxal rek ba addunay tukki ñoom ñëpp lay ñaanal yàlla mi moom asamaan yeeg suuf yi ak képp ak lépp ak fépp mu saxoo leen a dolli ngërëmam ba faw foofu la qasidatu xuqal bukaa yam booy jàng nag way wu njëkk wa xuqal bukaa u xala saadatin amwaati moo fay nekk waaye dangay xaw woyefal tin ja mel ne kuy wax xuqal bukaa u xala saadaati namwaati noonaay tax way wa du ëpp ba tey nga seetlu ne booy jàng ci biir bu dee mool bi ma yor da nga di gis ab baat ma bañ koo indee nam ko indee mbaa ma bañ koo maase nam ko maase dama jàpp ne ka doon bind rek moo ca juum képp koo xam ne rek déglu na xasida gi mu ñaanal ki ko doon jéema leeral ci waxi wolof ngën ji njëgalu yàlla ngën ji yërmande yàlla te ëpp la ci cépp tawfiix joo xam ne ju yàlla jaarale la ci sëriñ bi fii ci àdduna ak fale ci alaxira ci daraja yi moom sëriñ bi def xasida gi radiyallahu anhu wa nafaxana bihi amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa min fuyudaatihi bokk na ci ay mayam yu baawaan wala xam-xamam yu bëbb yu baawaan yi
radiyallahu anhu wa ardaahu xanna amin mu ne ulumul mutaallimina xam-xami way jàng ñi min ulumil ulama yi mi ngi tukkee ci xam-xami boroom xam-xam yi wa ulumul ulama yi xam-xami boroom xam-xam yi min ulumil anbiya yi mi ngi bokk ci min ulumil anbiya yi mi ngi tukkee ci xam-xami yonante ya wa ulumul anbiya yi xam-xami yonante yi min ulumil malaikati mi nga tukkee ci xam-xami malaaka ya wa ulumul malaikati xam-xami malaaka yi min ulumil lawhil mahfuz mi ngi tukkee ci xam-xami allawhul mahfuz wa ulumul lawhi xam-xami allawhul mahfuz min ilmillahi mi nga tukkee ci xam-xamu yàlla wa ilmullahi xam-xamu yàlla nag labtidaa deetuk tàmbali wala intihaa te deet ak yem wala kayfiyata te deet aw melo di ko ñeel la bëgg a wax wala yuhaytuuna duñu léemtu bi shay'in ci dara min ilmihi ci xam-xamam illa bi ma dara ci li nga xam ne shaa soob na ko wallahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci mépp mbir wallahu yàlla yaalamu dana xam wa antum te yéen laa taalamuuna du ngeen xam yaalamu dana xam maa la nga xam ne bayna aydihim nekk na diggante seen loxo wa maag la nga xam ne xalfahum nekk na seen gannaaw laa ilaha illa allahu laa yaarifu du xam allaha yàlla illa allahu ndara yàlla laa mawjooda de dara lu am dëgg-dëgg illa allahu ndara yàlla allahu akbar allahu taala yàlla alamu moo gën a xam allahu taala asamu moo gën a màgg allahu taala akramu moo gën a tedd nee na sëñ bi nee na woon xam-xami ñiy jàng xam-xam moom mi ngi bàyyi ko rekk ci xam-xami boroom xam-xam yi xam-xami boroom xam-xam yi mi ngi bàyyi ko ci xam-xami yonante ya xam-xami yonante yi bàyyi ko ci xam-xami malaaka ya ndax malaaka mooy andi wax yu xam-xami malaaka yi bàyyi ko ci allahul mahfuz xam-xami allahul mahfuz tukkee ca xam-xamu yàlla xam-xamu yàlla nag mooy xam-xam ba nga xam ne amul fu mu dale amul fu mu yem mënista xam nu mel déedéet yàlla rek xam lépp lu ko ca soob nag nee na mu may ko mbindeef mu xam ko kon yàlla xam lépp waaye mbindeef moom xamut amut mënut sañut la ko yàlla xamal rek ak la ko yàlla mënal rek lay xam lay man yàlla nag nee na mbindeef yi xam na mbindeef mu ne la mu weesu ak la mu toll ak la ca kanamam yàlla rek kay yàlla rek xam boppam te yàlla rek am dëgg-dëgg ku bokkut ak moom rek sak am moo ku ñàkk am benn lañ yàllaay buur yàllaa xam yàllaa màgg yàllaa tedd qaala radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa nafaxanaa bihi amin sëñ bi waxan na maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii adduniya adduna laxaa ñel na ko tariqaani yaari yoon alxibaadatu moo di jaamu wal maasiyatu ak mooy ilal jannati jëm ajana wa ilal naari ak jëm sawara wal islaamul islaam tariqu muhammadin mooy yoonu muhammad rasulillahi mi ndawul yàlla inna diina naka diina xindallahi fa yàlla al islaamu mooy lislaam wa xayrul islaami lu dul islaam nag tariqu xaduwillahi mooy yoonu noonu yàlla ba sun borom ne wa man yabtaxi ku sàkku nu xayrul islaami lu dul islaam diinan muy diine it pala yuqbala def ko nangu minhu ci moom sëñ bi nee na woon adduna yaari yoon a fi nekk yoon wu jëm àjjana ak yoon wu jëm sawara yoon wu jëm àjjana mooy gëm yàlla ak jaamu ko yoon wu jëm sawara mooy weddi ko mooy ko lislaam mooy yoonu yonante bi ndax suñu borom nee na lislaam rek laa jàppe diine lu bokkut ak moom rek jàppiwuma ko diine kon lislaam mooy yoonu yonante bi lu bokkut ak lislaam nag mooy yoonu iblis ku aw ci yoonu bokkut ak lislaam nag suñu borom du ko nangu mukk-mukk laa yaxarifu du xam maxnaa laa ilaha illallahu maxnaam laa ilaha illallahu fi dunya ci àdduna
al mumtasilu aji nangu ja topp ila fil jannati ndara ci ajana wala ya'rifu te du xam ma annahu mahnaam fi dunya ci aduna al muqtahimu aji sotoxlu ja illa fi naar ndara ci sawara sëñ bi neena mahnaam la ilaha illallah bala ko nit xam deug deug dem ba ci këru yamukaay ba bu dee koy dem aljana bu demee ba dugg aljana lay xam deug deug gëdday la ilaha illallah bu dee koy dem sawara itam bu demee ba ci biir sawara wa ci lay xamé deug deug ne yàlla rek ay boor al imaanu iman wal islam ak islam wal ihsan ak ihsan tariixu rasulillahi moo di yoonu yonante bi yàlla ba wa sahabati ak sahaba ya wa tabihin ak way topp ña la yasluku du soobu ak tariixa yoonu ahadun kenn illa bi barakaatihi ndara ci ay barkeem wa idnihi ak ndigalam li anna tariixa ngir naka yoon wi wadihatun denkaan la la ho ñeel yonante bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wal wadihatu te denkaan la tu xasu def ko jàpp illa bi iznil modahi dara ci ndigalul kañu denk wa kasaalika naka noone al kufru kéefër wal fusuq ak kàccoor wa shirk ak bokkaale tariixu haduwillahi moo di yoonu noonu yàlla ba la yasluku hadu ko suubu ahadun kenn illa ma huwa ndare mu ànd ak moom wal xiyaadu te musluga billahi nekk na ci yàlla taala kawe na sëñ bi nee na woon iman islam ihsan mooy yoonu yonante bi mooy yoonu saxaaba ya mooy yoonu gaa yu baax ya toppan ci saxaaba ya nee na yoon woowu nag yàllaay baaxi nit ci barke bi yonante bi rek mu aw ca ndax yoon wi dañ koo dénk yonante bi te kenn du jël ndénkaan te jaaroo ca kañu ko dénk iblis nag ñana mooy safaan yonante bi aw yoonam moom moo di weddi ak mooy ci ay cër ak bokkaaleel yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci yooyu rek yaa ngi ci yoonu iblis te fam jëm rek nga jëm wàcce googu moo tax mu ne nag wal iyaazu billahi taala qaala radiyallahu anhu sëñ bi nee na woon laa tatruku bu leen bàyyi haza lii wala tansawhu te bu leen ko fàtte fanzuro seet leen fii anfusikum ci seen bopp fa man xalima ku xam haza lii fii nafsihi ci boppam fal yashkur na doole sant allah yàlla alayhi ci moom wa illaa ndéem déet fal yatub na tuub ilallahi jëm ci yàlla tawbatan tuub na sooxan guy aji sell waf xaloo def leen alxayr aw yiw laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah wala taqrabo bu leen jege alfawaxish ñaawteef ya ma zahara la feeñ min haa ci ñoom wa maag la nga xam ne batana biire na xaduwullahi loola noonu bi yàlla sëñ bi nee na woon lii mu wax nii da ngeen ci seet seen bopp su ngeen gisee ne yéen a ngi ci yoon wi da ngeen sant yàlla te ñaan yàlla mu dolli leen ngeen dolli caa sax bu ngeen ci nekkut ngeen daal di gaaw tuub dellu ci yàlla ndax yàlla dimbali leen ci sax ca yoon wa sax leen ci def lu baax ndax def lu baax mooy yoonu yàlla yonante bi dee leen sori nag lépp luy ñaawteef la ca fés ak la ca làqu ndax aw ñaawteef mooy yoonu iblis ak gaayam wa qaala aydan radiyallahu anhu ma lafzuhu laysa li ghayrillahi deddi ñeel kudul yàlla mithqaalu darratin lu tol ne aw sangaleeñ milkan ci ak moomeel fi samawaati ci asamaani azabhiye juróom-ñaar wa fil aradina ak ci suuf yi azabhiye juróom-ñaar walitaalik ngir loolu xaala wax na moom yàlla ne walillahi ñeel na yàlla mulku samawaati nguuru asamaan ya wal ardi ak suuf wallaahu yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci mépp mbir maalikul mulki mooy aji moom nguur ga laa yaqbalu du nangu ashirkata bokkaale ne sëñ bi nee na woon yàlla day lépp nguurama juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ak fu ne rek moo ko moom kenn bokk ci ak moom dara moo tax yàlla waxal boppam ne maa moom nguuru asamaan ak suuf te maa man lépp te nanguwuma ku ma booleeg dara ndax lépp maa ko moom
wa kawnuhu nekkam nga mustaxniyan di aju doylu bi nafsihi ci boppam xan xëyrihi walis kudul moom ak ludul moom dalla tegtale na xala uluhiyatihi ca nguuram nga wa ci ak nekkam di allah wa kawnu xëyrihi nekk ludul moom ak kudul moom muftaqiran di aji aajo wo ilayhi jëm ci moom dalla tegtale na xala rububiyatihi ca nguuram nga wa ci nekkam nga di arrabbu wali tarik ngir loolu xaala wax na moom yàlla ne xul neel ahmadu maa ngi muslu maa ngi làqu bi rabbin naasi ci buurub nit ñi li annahum ngir naka ñoom nit ñi muftaqiroona way aajowoo lañu ilayhi jëm ci moom malikin naasi kay buurub nit ña li annahu ngir naka moom ganiyun aju doylu la bi nafsihi ci boppam xanhum walis ñoom ilahin naasi kay yàllay nit ñi muy li annahu ngir naka moom malikuhu mooy aji moom seen nee na sunu boroom doylu gi mu doylu ci boppam sëkk sëkk aajowul kenn ba lenn moo ko taxa doon allah di jëmu ju sell jañ war a jaamu aajowoo gi ko lépp aajowoo dara mënu ko woon gannaaw loolaa ko taxa nekk di arrabbu mooy ki nga xam ne moo sàkk te mooy toppatoo nee na moo tax booy jàng suuratul naasi mu naa bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naas rabbu naas mooy ki nga xam ne nit ñi moo leen sàkk moo leen di wërsëgal ñu aajowoo jëm ci moom kenn mënu koo wan gannaaw kooku nag kon mooy seen rabbu buur xam nga day doylu du ñàkk dara yàlla nag doylu gi mu doylu ci boppam aajowul kenn mbaa lenn loolu moo tax mu tudde boppam malikin naas ndegam nag moo amal lépp di saytu lépp te aajowul jëm ci kenn aajowul jëm ci lenn te lépp aajowoo ko képp aajowoo ko loolu ko tax a nekk di ilaahu naas maanaam moo ko tax a nekk di ki ñëpp war a jaamu wa aydan sida faydan man raa ku gis allah yàlla fii shay'in ci mbir yantafi amu jariñu bi ci moom li annahu ngir naka moom in kaana dem nekk na xayran di aw yiw yafalhu mu def ko fa yukrimuhu tem koy teral man na it fa yukrimuhu bi sababi fi alihi ci sababu defam nga li annahu ngir naka moom amara digle na wa waxada te mu dige amara digle na wa waxada te mu dale wa in kaana dem nekk na charan diw ay yejtanibhu mu moytu ko summa yukrimuhu topp tana ko teral bil injaayi ci ak musal wa kullu man képp koo xam ne raa gis na allah yàlla fii shay'in ci mbir maa mu man di doon intafaha mu jariñu wa nafaha te mu jariñ keneen wa illaa ndéem déet indafaha mu detteelu wa dafaha te mu detteel keneen kama annahu nit nga xamee ne moom yan xaadu dana womatu wa yaqoodu te muy womat xayrahu kudul moom ilallahi jëm ci yàlla sëñ bi nee na woon koo xam ne day gis ci mbir yàlla boromam rek mbir moomee faaw mu jariñu ca ndax bu dee yiw mu def ko yàlla teral ko bu dee safaan ba muy aw ay mu moytu ko yàlla musal ko ku gis yàlla sunu boroom ci mbir yëpp da ngay boole jariñu ak jariñ keneen waaye kuy gis lu bokkut ak yàlla ci mbir yi nag da ngay detteel keneen waaye da ngay daaneel keneen ndax koo xam ne yàlla rek lay gis ci mbir mu ne day womatu jëm ci yàlla day womataale ñeneen jëmale ca waaye nag kuy gis lu bokkut ak yàlla ci mbir moom day sori yàlla ba noppi sori waale ñeneen wa min fuyudaatihi bokk na ci ay bëbbam mbaa nga ne bokk na ci ay xikamam yu baawaan yi al murwiyati ay aji màndale al marwiyati yen yu nettali anhu jële ci moom maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy lii al insaanu nit xaakasa niki nii kaana nekk na wala nekkoon na qaa'iman di aji taxaw wal jannatu te ajjana hunaalika ca foofee mawjudatun lu am la mbaa lu ñu fekk la wa xaqiqatul imaani dëgg-dëggi gëm billahi ci yàlla an tu'mina moo di nga gëm bi annahu ci naka moom subhanahu sorelal naa ko lépp lu yelul ci moom wa taxala te mu kawe
mawjoodun ku am la bi lépp ci daayin ci lu ak tàmbali wala intihaayin du jaageenu yem wa annahu ak naka moom xalaqa bind na tariqal jannati yoonu àjjana wa huwa te moom al islaam mooy lislaam inna diina naka diine indallahi fa yàlla al islaamu mooy lislaam te waa lislaam allazina mooy ña nga xam ne yuminoon dinañu gëm bil xay bi ci kumpa te ñooñu hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañook aljannata àjjana bi sifaatiha ci ay meloom bi anwaari basairihim ci leeri seen gis-gisi xol fil awaamiri ca ndigal ya wasaaroo te ñu mujj mooqiniina di way wóolu laxaa ñeel àjjana bila shakki cul benn sikki sàkka wala tadabdurin di jaageenu benn déngi-déngi ba yuqimoon te ñu yéwénal wala te ñu taxawal asalaatu julli ulaayka ñooñee hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yasiroona danañu dox ilal xarit jëm ci dëkk ba bi aqdaami shariha ci ndëgguy shariha bi iqaamati salawaati ci taxawal julli alxamsiya di juróom wa nawaafili ak naafile wama ak la nga xam ne waalaaha méngoonte naag ñoom wa yunfiqoona te ñu dundale mi maaca la nga xam ne rasaqnaahum wërsëgal nan leen ko ulaayika ñooñee hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne yunfiqoona danañu dundale mi maaca la nga xam ne xindahum nekk na fa ñoom minal arsaax ci ay wërsëg ba adal kifaayir ci gannaaw doyal ga seen bopp gannaaw yem ci lu doy ci seen bopp xawulaayi ñi alal maratibi ñooy gën jaa kawe daraje indallahi fa yàlla wali zalika ngir loolee axrajahum génn na leen fi zikri ci tudd ga li kaw nihim gi seenu nekk ala di gën a kawe min xayrihim ci kullu ñoom nee na sëñ bi nee na woon nit a ngi nii àjjana nga ne di lu yàlla sàkk te lay tax a dem àjjana mooy gëm nag da ngay gëm kumpa am na nag ñu yàlla may nee na ñu mel ne ñu ngi jàkkaarloog àjjana ci seen bëti xol daal taxaw temm ci jëfe ndigal xam ne àjjana kumpa la waaye mel neen dañoo jàkkaarloog moom moo tax ñu taxaw temm ci jëfe ndigal taxaw temm itam ci yéwénal julli juróom ak naafile yi nga xam ne moo ànd julli juróom yi taxaw temm itam ci lañ am ci wërsëg gannaaw ba ñu yemee ci la mënta ñàkk seen bopp rek la des ñu koy joxe ci yoonu yàlla te nee na nag ñi mujj wax mooy ñi nga xam ne seen wërsëg gannaaw buñ ca fajee seen lor dañuy wëlbatiku joxe ko ci yoonu yàlla ñoo féete kaw ñi nga xam ne dañuy jullee ko woor rek ku boole yëpp nag féete kaw waaye daal ku boolewul yëpp moom nga def yaaree ba noppi boole ca nag di joxe wërsëgam ci yoonu yàlla nag kookaa koy féete kaw moo tax mu ne wa man kaana ku nekk mu'minan di aji gëm wala mu yakkunte nekkut munfiqan di aji dundule laa yusaawihi du yemonteeg moom wa man kaana ku nekk muqiman di aji taxawal li salawaati ñeel julli ya wala mu yakkunte nekkut munfiqan di aji dundule ba tey laa yusaawihi du yemonteeg moom fii martabatihi ci darajaam rubba rajulin baraana waay yuqinu dana wóolu wa yuqiimu te muy taxawal julli wala yaqdiru te du attan xalal infaaxi ci dundule wa man yuuxa koo xam ne fegaleef na ko shuha nafsihi nayu bakkanam fa ulaayika ñooñee hum ñoom al